asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokki ahlu sunnati wal jamaa yëpp di leen ziar. dañ daan dégg lu bare bari ay doomu aadama yoo xam ne ay sufiyanke lañ te dëkk ci réew mi diggante Bawal Kajoor Saalum surtout diggante Bawal ak Kajoor ñuy wax ay wax yu bari ci seen diggante ñoom. kenn ku ne di takfir ka ca des wala ngay saaga ña ca des bi waa alquran ak sunna ñëwee nag jàng alquran ak sunna xam ko di ko leeral sénégalais yi ba ñoom sufiyanke yi ñu yëg ni waa alquran ak sunna kat raw nañ leen fi mu toll nii seen mbooloo yaa ngay faq di dem di toppi alquran ak sunna ñu commencé nag bëgg a dajaloo ci seen biir dajaloo goo xam ne nag àndandoo jaayante la rek tàqalikoo jëwante taxsabuhum jamian wa qulubuhum shatta ni ko yàlla waxe nga xam ne ñoom ci seen bopp dañuy jéem a àndandoo léegi naan waaw waa alquran ak sunna ñooy saaga mag ñi waa alquran ak sunna ñooy takfir mag ñi ñoom ñoo ñuy takfir fekk ndekete yoo ñoom yàgg nañoo takfirante yàgg nañoo saagante ndax tungu ne du teew ñuy nataal vidéo yaa ngi nii leer na nañ ñi jàng histoire ci ñoom nee na ñooy nga xam ne histoire ba nañ koy jànge mooy dañuy false def ay false yu baree bari duufal fañ ne bu waa Kajoor ñëwee duufal Kajoor bu waa Bawal ñëwee duufal Bawal kenn ku ne di duufal ka nga nekk bu ko defee naan ñëpp a lekk yàpp xaj waaye sama waaja moom bokku ca ñee dañoo naan sàngara waaye sama waaja moom bokku ca tubaab bi dañoo tere woon asaka ñëpp bàyyi waaye sama waaja moom bàyyiwut moom dafa taxaw daan ne yàllaay buur moom day joxe asaka moo tax ñu yóbbu ko nangam ak nangam kenn ku nekk ak la ngay wax man nag xam naa nga ñëw gonfale sa waay waaye nag bul takfir ñi ci des moo tax sufiyanke yi nga xam ne tey dajaloo nañ tey def ay association ay AS ak ay ànd sàmm nonoy mag ñeeg tuuma yi ñuy jël di ko teg ci waa alquran ak sunna te mënuñu coo justifier dara nga xam ne dañuy dem ba yóbbu leen ca plateau yi invité leen ngir ñu indi ay preuve ca la ñuy wax ñu nekk fa di xulli ay bët ak naan waliyaasu billaah naan wallahi taala heeg kenn xamut nga xam ne ñaari baat yi ñu wax waat ngir jàpp ni buñ waatul kenn du leen gëm nga xam ne mën nañoo topp benn baat di ko répété 10 fois ba émission ba jeex duñ fa wax lu kenn xam lépp ñu bëgg koo teg ci ay sos ma ne wax jaa ngi ci seen biir yéen waa AS ak yéen ñi ci des ay ànd sàmm ndonoy mag ñeeg yéen ñooñu ma ne wax jaa ngi ci seen biir lijjanti leen seen bopp yàgg ngeen a takk fiirante yéen diggante Kajoor ak Bawal yàgg ngeen a takk fiirante yàgg ngeen a saagante fii ñun gis nañ fi ay kër yoo xam ne ak ay dëkk yoo xam ne dañuy wax ne ku dëkk Bawal ña dëkk Kajoor waruñu laa jiite julli te loolu pas-pas la ba léegi de ba 2021 bii ñu ne pas-pas la ci réew mi am na ci réew mi ay dëkk yoo xam ne tey boo fa demee di ñaan jabar bu dee waa Bawal la boo dëkkee Kajoor kenn du la may jabar dañ naan ñooñu ay sett lañ bu leen kenn may jabar am na ñoo xam ne Bawal lañ dëkk ñi bokk ci Kajoor gi duñ nangu ñu jiite leen julli ba fii may waxee ak yow nii mi ngi ci réew mi am na fi loolu kenn mënu koo weddi seen bagage yi bopp la yéen a ko wéete lijjanti leen loolu te mbir mi nag dafa mel ni nag day gën a garaaw ndax vidéo bi ki ci wax daa tuumaal gaa yi Kajoor yi waaw nee na am na ay preuve yu mu yor moom te waxut dëgg yorut dara day sóob rek di xànju di jéem a duufal comme nañ daan def naan am ay dossiers yu ma yor yoo xam ne suñ waxee danaa ko génne parce que bi fi tubaab bi ñëwee tere fi asaka ñeere ñoo d'accord ba mu des sama waaj bi tubaab yi ñëwee weddi yàlla sama waaj moom moo ñëw saxal yàlla moo tax ñu yóbbu ko waaye gaa yi ci des dañoo weddi yàlla moom ku ko weddi rek yéefar nga léegi li mu bëgg a wax nit ñi mooy ñii dañoo weddi woon yàlla léegi ay yéefar lañ man sama waaj moom moo gëmoon yàlla moo tax ñu yóbbu ko moom jullit la moom nangam moom rek moo fi doon woote fekk na kañ yóbbu la tax ñu yóbbu ko sax du mbiri yàlla seen bagage yi bopp la ñoom ay réglage yu tubaab yi doon réglé ak ñoom nga xam ne lépp day dellu ci wàllu àdduna ñoom ñu jël mbir yi bëgg koo aggravé bëgg a weddiloo ñëpp yàlla ñoom samp seen waaj dañ delloo si seen xel yi te bàyyi caaxaan yi
sufiyanke yi ci seen bopp ñoom ñooy takk fiirante kenn ku ci nekk naan sa morom la nga nekk du noona waa alquran ak sunna ñoom takk fiiruñ kenn saagawuñ kenn ndax ñoom dafa bokk ci seeni gëm-gëm mooy walladina jaa'u min baadihim yaquluuna rabbana axfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala tajal fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka raufun rahim loolu dafa bokk ci gëm-gëmi waa alquran ak sunna ñoom dañoo gëm ni képp ku di julit lañ lay ñaanal yàlla njéggal boo faatoo te dañuy ñaan yàlla mu musal leen ci ñuy bañ ab julit loolu yàllaa ñu ko jàngal ñu ngi ci alquran ci suratul xashri ku fa dem fekk ko fa kon nañ bàyyi fomi ak caaxaan yi ak takk fiirante gi ngeen di def ci seen biir ngeen ba ko kenn ku ne di jéem a réel sa maam di jéem a falsifier ay histoire yooyu na ngeen ko moytu te bàyyi ko góor gi dëkk Kajoor nag man musuma gis taalibeem bu bàyyi julli loolu moom na leer góor gi dëkk Kajoor borom xilaas musuma gis taalibeem bu bàyyi julli musuma gis taalibeem bu taxaw ni moom yàlla la musuma gis taalibeem bu yor juróom benn soxna musuma gis taalibeem bu taxaw naan damay naan sàngara te du ma mandi musuma gis taalibeem boo xam ne dani man su ma ñëwee Kajoor wër jàkka ja rek aj naa Màkka musuma koo gis musuma gis taalibeem bu ni moo bind yàlla musuma gis benn taalibeem bu ni moom moo féete kaw malaaka yi musuma gis benn taalibeem bu ne bu ëllëgee yowmal xiyaam dafay romb yàlla romb fi yonent bi dem ci malaaka yi loolu moom góor gi dëkk Kajoor musuma dégg benn taalibeem bu ko wax te lam bindit ku ko yër xam ni ku digg doomu la woon lam bind ku ko yër xam ni ku digg doomu la woon loolu moom nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax kon nag nañ bàyyi caaxaan yi te ragal yàlla te teg suñ tànk ci siraatal mustaqim te bàyyi parloo beeg fanatisme bu ëpp beeg réyal géeg tell ji ñii ngeen di réyal ñëpp aw lay wàccul ci ñoom moo xam Bawal la moo xam Kajoor aw lay wàccut ci ñoom amuñu maqaamay yokk ci diine ji amuñu maqaamay wàññi ci li leen war mooy jaar ci siraatal mustaqim ni coow ci yoon wi loolu moo leen war ñoom ñëpp ku ca nekkoon alhamdulilah ku ca nekkul woon yaa ngi ci erreur bu rëy bari na ku ñuy coow buñ la waxee lam nekk woon ci bàmmeel nga dar sa gémmiñ yowmal qiyaam nag la lépp di leer te yowmal qiyaam nag amul waa Bawal amul waa Kajoor ñëpp a ci yem ku ciy dekki doo sol tubay moo xam paa yi dëkk Bawal moo xam paa yi dëkk Kajoor ñëpp a ci yem ku ciy dekki tubay doo ko sol jërul coow liy bari kenn ku ne bu yeboo nga jël say responsabilité te jéem a jaamu yàlla ci siraatal mustaqim gii ndax kenn ku ne sa kenn bopp nga wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan loolu la yàlla wax kenn ku ci ne booy dekki yawmal qiyaam di ñëw sa kenn bopp ngay doon wa jaat kullu nafsin maaha saa'iqun wa shahid loolu alquran la du waxi nit kenn ku ci nekk booy dekki malaaka ya nga xam ne ñoo lay wammat kenn ki jiital la kenn ki topp ci sa ginnaaw bu ko defee nga nekk ci seen diggante wéet solo tubay solo yëre loola kenn mucc ca na ko ñëpp xam bu ko defee nag réyal géeg tiitaru géeg dof-doflu gi jaru ko ci kenn ku ne diine ji leer na ci yow jëlal say responsabilité jaamu yàlla te wékk yàlla say mbir nit ki yàlla lay wékk ay mbiram doyloo yàlla wàkkirlu ci yàlla wóolu yàlla torox lu jëm ci yàlla di jaamu yàlla képp amul menn mbindeef mu am maqaama yi ñu jaamu la amut yonent bi sax amul maqaama jooju yonent bi alayhi salaatu wasalaam amul maqaama yi ñu di ko jaamu yàlla moom ak jaamu yàlla la ñuy jaamu yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum loolu du waxi nit waxi yàlla la yàlla tabaraka wa taala lam ñu sant ñun doomu aadama yi ak jinne yi mooy ñu jaamu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ ñu koo royloo la ñu war mooy ñu roy ko topp lam ñu indil di def ay ndigalam di bàyyi ay tereem ci ndigalu yàlla kon loolu nañ ko bàyyi xel gaa yi ñu fi tiitaroo ñi ñëpp di doflu bam jaral leen ñu weddi yàlla di bàyyi ponki julli yeeg ponki woor yeeg caaxaan yeeg yëpp ñu di ko def ak di bàyyi jaamu yàlla nga xam ne am na ñoo xam ne tey bàyyi nañ julli am na ñoo xam ne bàyyi nañ woor am na ñoo xam ne tey dematuñ Màkka jàpp nañ ni Bawal gii boo fi demee siyaare yaa nga Màkka am na ñoo xam ne fi mu toll nii nangootu ñoo joxe asaka soppi nañ ko ay tur di ko joxe leneen yooyu yëpp ña tax ngeen def ko ñooñee bu ñuy duñ sol tubay seeni téere ñoom la ko yàlla jox ñu téye ko
duñ tal seen bàyyi leen juróon ak seen yaay ya sax waxuma la ak di talub taalibe ki talul baayam talul yaayam talul ay soxnaam yam daan fanaanal talul ay doomi boppam yam juróon kooku xam nga ni du tal taalibe boo xam ne yow laata ngaa judd moom faatu na bu ngeen dee yowmal xiyaam du la xam doo ko xam parce que xamul ni yàlla bind na ko mel ni yow xam nga ni kat dee ca 1900 ya kooku xam nga ni mënut a xam ku judd 2027 2021 nañ waxante dëgg delloo si leen xel yi te bàyyi caaxaan yi nañ delloo si xel yi te bàyyi caaxaan yi nit ñi nañuy jariñoo seeni xel di xalaat déegi gaaw na torop te kenn ku ci nekk li yàlla wax ci sa digganteeg yow dana ko def wallahi alazim li borom bi tabaraka wa taala digité amul mel ni mbindeef mu ko mën a dindi kon ku fi jéem a tiitaru di dof lu ba ay nit jaral la nga bàyyi jaamu yàlla topp leen di leen xëyal jàpp ni mën nga ca am ngërëmal yàlla ndax nga sa bopp de billahi wallahi taalahi kenn ku ci nekk bala yàllay bind tàggul sa papa tàgguwul sa yaay borom boobu nag bu lay faat du tàggu kenn bu lay dekkal du tàggu kenn bu lay woo di la laaj du tàggu kenn te bu la wooyee ni la ñëwal ma laaj la baay du la topp yaay du la topp doom du la topp soxna du la topp xarit du la topp sëriñ du la topp kenn du la topp wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda loolu waxi borom asamaan ak suuf la àllaaxira kuy ñëw sa kenn bopp ngay doon doo sol tubéy doo sol yëre yàlla jox la say jëf nga téye ko mu àtte la ca kon nañ bàyyi suñ xel ci yàlla te delloo si suñuy xel te bàyyi caaxaan yi bàyyi parparloo gi ak tuumalaate gi nag waaw ak tuumalaate gi dañ ko bàyyi barakallahu fiikum waaleykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu soxna Umu ñu ngi leen di ziar mbokki Kashfu Shubuhaat yëpp di ñaan borom bi mu boole ñu defal tawfiq boole ñu jéggal suñuy bàkkaar tey ak ëllëg ci yërmandeem waaw wax nga dëgg gone googu yi man jël na ma démb waaye waaye Ivance boole kooki saagay ndeyam ma déglu image ya ubbi vocal ba muy saaga yu muy saaga ndeyam ma daal di koy wan gannaaw supprimer bagage waaye man bloqué wu ma ko ma toogaatee ab diir ba ngoon ci guddi gi mu dellu envoyé waat image envoyé waat saaga ndeyam ma déglu muy saaga ndeyam ma daal di koy wanati ginnaaw supprimer ti daal di toog di ko déglu waaye lii lépp yow mi alxuraan ak sunna leer ci sa bopp nga cay góorgóorlu sa kem kàttan da ngay am ñeewant ci sa ay mbokki jullit ay sénégalais yoo xam ne nax nañ leen ay gone yoo xam ne ci jàng lañ toll di yëkkati wax yoo xam ne Firawna sax waxul wax ju toll noonu ngay dégg ay nit ñoo xam ne dañ naan la man diw moo ma gënal yàlla maanaam sa moromub jaam boo xam ne yàlla wàccewul ci moom wennu lay ay doomu aadama taxaw naan la diw moo ma ko gënal loolu ñàkk tawfiqi borom bi la tabaraka wa taala moo tax da ngay am ñeewant lool ci ñoom xoolal suñ borom tabaraka wa taala nga xam ne ni mu bëgge jaam yi defal leen mbooleem xeeti xéewal yi wa aataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'mata allahi la tuxsuha mbooleem xeeti xéewal yi loo xam ak loo xamul xoolal xéewalu gis ngay xool ba ca sa bët yam di xool di gis asamaan si mu leer la ni suñ la ubbiloon asamaan si nga dawal sa bët di nga gis la ca biir xoolal suuf si ni nga koy xoole di xool naataange yi xoolal xéewalu bakkan ngay noyyi gratuit ngelaw li foo nekk lu mu xat suñ borom dana la fa fekk maanaam dana la jox sa wàll ci wërsëgu ngelaw li ngay noyyi gratuit xoolal xéewalug dégg
ay nopp yoo xam ne borom bi dala ko jox nga mën cee dégg ay wax yoo xam ne nopp yi day segg wax ji yóbbu ko ca xel ma liir ko mën a xam baat yi lan lay tekki xel mi mën laa joxaat ay baat yoo xam ni da ngay mën a tontu ci saw lammiñ muy xéewalug lammiñ xoolal xéewalug lammiñ ngay mën a wax ay baat yu bare yu bokkul mu nekk automatique nga xam ni baat yi boo koy wax ni ko xel mi di liire di ko jox lammiñ yu lépp automatique lay doon amul xaaral xel mi liir doog maa jox lu xel mi xelli lammiñ wi liir ko automatiquement nga gis doomu aadama yoo xam ne aw lammiñam dana ci mën a dégg lu mat fukki làkk yoo xam ne benn du bokk ak sa morom lang yooyu yëpp mu di ko làkk di ko wax te du ci sonn xoolal xéewalu wax xoolal xéewalu lekk xoolal xéewalu lekk xoolal xéewalu naan xoolal xéewali loxo xéewali tànk xéewalu biir mboolem xeeti xéewal yi rek mënoo ko lim yii yëpp saa borom yàlla defal la ko ci gratuite léegi yow nga daal di wëlbatiku weddi xéewalu yàlla weddi waale yàlla ci boppam dem bay wax ne yow sa moroomu jaam boo xam ne dañ laa bind ko nga xam ne moom sax xamu la laata ngaa judd moom faatu na bu ngeen daje woon yowmal qiyaam munta jaar ci sa tur xamu la nga taxaw di osé naan moom moo ma gënal yàlla day lu garaaw loolu lépp nag li ko waral mooy résultat biddaa bi nga xam ne biddaa baa ngi koy joxe parce que yoonu biddaa yii ñu leen di wax naan leen mooy tëndiku leen ko ñuy merek di def ay yëf résultat baa ngi nii fi mu toll nii gone yii ngay gis ñuy jéem a taxaw di dépasser yàlla di wax ne ñoom seen waaj yi moo leen gënal yàlla gone yi ci bari ci ñoom mokkal nañ alxuraan tari nañ ko mën nañoo bind kaamil bi waaye amuñu tawfiq lu tax mooy biddaa bi nekk moo tax yoonu biddaa bi la ndax yoonu biddaa bi da leen di dem ba gëmloo leen di seen waa ji kat moom yàlla la mbaa du moroomu yàlla mbaa sax faf moo bind yàlla ndax pas-pas boobu pas-pas la ci ñoom am nañ ci ñoom ñoo xam ne kuréelu kennal bàyyi diw lañ tudd kuréelu kennal bàyyi diw kuréelu kennal bàyyi diw googa bokk na ca la ñuy waxtaane ci seen daayira mooy diw a bind yàlla du moroomu yàlla loolu pas-pas la ci ñoom bokk na ca loola noona ñuy wax mooy ñoom seen téere yooyu yi nga xam ne dañ koy faral di jàng seen téere yooyu moo gën alxuraan bokk na ca la ñuy faral di wax mooy seen jumaa ji moo gën màkka moo gën kaaba ga bokk na ca la ñuy faral di wax mooy seen bisub luuma boobu ñuy daje moo gën aji wala boog moo gën tëbaski laa bëgg a wax moo gën tëbaski loolu ay wax la yoo xam ni ñoom dañ koy wax bokk na ca lañ gëm di ko fas di ko doxe di ko waxe di ci nax gone yi mooy dañoo gëm ni ñoom war nañoo mën a dund ba pare napp bàyyi julli war nañoo mën a dund ba noppi bàyyi woor loolu bokk na ci liñ gëm ñoom bokk na ci yiñ gëm mooy dañoo gëm ni am na ci dimension pas-pas fuñ fay yegg foo xam ne dañuy jàpp ni ñoom bàkkaar waratu leen a mën a taq loolooy waral ngay gis ñuy naan sàngara ba pare teg ko ci xaqiqa wala ñuy naan wala ñuy njaalo teg ko ci xaqiqa am na ci ñoom ñu bari ñoo xam ne li ñu yor ci ay soxna ëpp na fanweer waxuma ña faatu de génération 2021 bii laa wax seex yu bees yi ñuy seexal ñu ci bari ci ñoom li ñu yor ci jabar ëpp na fanweer loolu fiñ ko teg mooy dañoo jàpp ni ñoom pas-pas biñ amee ñoom mooy dañ leen a mbaay yàllaal maanaam am nañ garaat boo xam ne ñoom ku ànd ak diw sàngam dara dootu la dal ci xeeti bàkkaar loo def ci mooy yàlla amul benn problème ndax diw sàngam nga àndal
moo tax ngay dégg ci tànt yeeg daayira yeeg màggal yeeg cant yi ñu naan la diw moom ku ànd ak moom texe nga waaw diw ku ko bëgg rek texe nga wala bis bi ku ci fanaan texe nga say bàkkaar doot la taq say bàkkaar sippiku na wala nga dégg ñu naan la kaay raay texe waaw ay guy texeek ay guy siyaar ak ay wër texeek ay tëb texeek ay naan texe yooyu yëpp da nga koy dégg ci dëkk ba boo demee ca teen yo ñu naan la teen bii ku fi naan texe kaay leen naan te texe guy gi ñu naan la guy siyaar raay texe ñëw leen raay wër texe ñëw leen wër yooyu yëpp ay xeeti pas-pas la yoo xam ne ma nga ca dëkk ya soo demee fekk ko ca muy yoonu bi daal di danger bu rëy boo xam ne tey day dem ba ñu bare bari mën nañ cee jaare alko wala iyaazu billah moo tax gone gi ku yebu di ko ñaanal rek yàlla ñu borom bi tabaaraka taala musal ci ak réer musal ñu ci yoonu bidaa ndax wa sharrul umuri muhdathatuha ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek kay dégg xoolal loolu wa sharrul umuri muhdathatuha li gën a bon ci mbir yi mooy li ñu sos moo tax bidaa dafa garaaw day dem ba rocc la ci sa ngëm yàlla def la kéefër te doo ko yëg yàlla na yàlla musal ci bidaa